أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى قديمه وأمته وسلم تسليما mbokk daara Masaalikul Jinaan ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara ngeen ndokkeel ci groupe bi kon xam naa dañuy leen siwaat rek ci suñu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan ñu war a tàmbalee ci faslun fii tafsiili maa tu'ammaru bihi al-awqaat faslun bi ab teqale la fii tafsiili maa ci teqale la nga xam ne tu'ammaru des na dundale bihi ci moom al-awqaatu waxtu ya bunt bi sëriñ bi def ci leeral lu jëm ci ku bëgg a dundal say waxtu ana ci yan mbir nga war a jaar nga xam ne dal loolu yi boo ko defee dana tax say waxtu du neen danga ko feesal del aw yiw mu ne wa akkadu feddali nan an nafla naafila bu aydal maghribi ginnaaw timis feddali nan naafila nga xam ne dañ ko taamu ba àgg ci lool mooy boo sëlmalee timis nga naafila sittan juróom benn rakka aw isnatayni wala nga naafila ñaari rakka loolee de dañ ko feddali lool sopp ko daal jéggi na dayo ngir yiw wi nga xam ne moo ci nekk mu ne lii nag an xayri nabi dañ ko solo jële ko ci ngën ji yonen ci moom lañ ko jële mu ne daal taamu nan boo sëlmalee timis lu mu gàtt-gàtt nga naafila juróom benn rakka bu fekkee ne sag jot may la ko mënoo naafila juróom benn kon nag nga yem ci ñaar ndax yiw wi ci nekk daa bari lool moo tax ñu feddali ko wa qabla zuhrin njëkki tisbaar sopp nañ nga naafila arbaan ñeent wa baada gannaaw boo jullee tisbaar moom it kazalika bëgg nañ nga naafila ñeenti rakka wa qabla asrin ak njëkki takkusaan sopp nañ nga naafila arbaan ñeent bala ngay taxawal julli takkusaan nga naafila ñeent rakka laa baadaha waxuma la gannaaw takkusaan nag bul naafila ndax ci ngiru Maalik dañ koy sib buñ demee ba jant bi soo ñu araamal ko bu sooyee ba noppi nag ñu sib ko ba keroog ñuy julli timis ba pare wa hakaza niki noonu baadal ishaa yi gannaaw gee niki noonu boo sëlmalee gee sopp nañ na nga naafila comme ni ko yonent bi daan defe nga xam ne daan naafila fukki rakka ak ñaar su noppee daal cay teg witar mu nekk fukki rakka ak ñett kon yow mi nga xam ne sa temps may na la ko bëgg nañ loolu nga di ko def yaa xam nag looy mën a jàng ci alquran moo xam da ngay jàng kaamin bi xool noo ko organiser rek ba mu mën a tolloog fukki rakka ak ñaari moo xam par sumun ngay naafila wala par robo wala par nisif ku nekk ak daal nanga ko mën a rek waaye nga tënk ko ci fukki rakka ak ñaari loolu tamit lu ñu taamu la bu la neexee tamit mën nga koo jéggi xëy na loolu def ko rek ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ci jublu kon loolu lu ñu taamu la naafila yi nag nga xam ne dañ la koy digal avant ngay julli ak après boo jullee ba pare ngir rek farata yi léeg-léegi su amee ay manqué su ëllëgee naafila yooyu ci lañ koy remplacer ngir mu mën koo mottali moo tax yem ci farata yi rek wóorut ndax su ëllëgee julli farata yi bu amee ay manqué duñu am luñ ko mottale tax naafila yi am solo waaye beneen secret mi ngi ci
boo ko jiitalee daf lay dimbale ci nga mën a teel a miinal sa bopp ci muraqabatu maanaam daal fuglu sa borom. loolu laa mel ne naafile gi saaru tàggatu la. xam nga mbir moom balaa nga cay dugg da ngaa war a tàggatoo ba pare mooy tax boo ci duggee nag mu mën a yomb ci yow. waaw kon naafile gi moom buntu la rek boo xam ne da nga ciy jaar bon mooy tax boo tàbbee ci farata gi da nga ko mën a jox itte ju dëgër. waaw moo tax soo ñëwee ci jàkka ji ndegam imaam ñëwagut loo mën ci naafile nga def ko ndax yaa ngi miinal sa bopp julli te sa xol bi lu bari dana ci génn. waaw moo tax boo tàbbee ci farata gi nag da nga gën a mën a connecté wu ci sa digganteeg sa borom. wutee koo xam ne daa ñëw rek tàbbi ci julli farata gi kooku moom yitte jam koy jox mën naa xaw a des ndax day mel ne soxla yi moo ko bàyyeegul. waaye boo teelee ñëw nag di naafila googi daf lay miinal julli gi. waaw boo defee dafa lay fàttaloo soxla yu bare bari mooy tax bi imaam taxawalee julli farata gi yow moom danga koy mën a jekku. kon loolu lu ci am solo la. wa sax sa nu rafetlu nan taxiyatal masjidi nuy jàkka ba an ñaari rakka ba yenu leeral nañ ko. rafetlu nañ loolu nag li ñuy tuddee taxiyatul masjid soo duggee jàkka fa sëy na faa toog boo ñëwee nag na nga jiital ñaari rakka yoo xam ne danga koy nuyoo jàkka ji. jàkka nag liñ koy nuyoo mooy ay rakka kon nuyoo ko ñaari rakka. bu fekkee da ngay romb jàll rek moom loolu moom kenn du la ko sant wala nga am looy jël loolu moom kenn du la ko sant wala ngay am looy liggéey ci jàkka ji looy monte bunt la wala wantiloo wala boog làmp. kon su fekkee da ngaa ñëw ci jàkka ji ngir joxe benn ibaada wala boog da nga fiy wettili ko sa borom soo ñëwee balaa ngay toog na nga def tahiyatul masjid ñaari rakka. wal witr witr akadu moo gën a feddali ko alal mashhuri ca la ñu siiwe min kulli sunnatin ci bépp sunna bi xayri zurin ci lu dul noonu. witr mboolem naafile yi moo ci gën a feddali ko. mboolem naafile yi sunna yëpp rek witr moo ci gën a feddali ko ndax moom sunna su dëgër la xaw tuuti rek mu doon farat. kon witar moom dañ ko feddali lool. waaw bëgg nañ daal nit ki di ko def te mooy boo julleegee ba pare ginnaaw boo defee fukki rakka ñaar yi ñu la waxoon nga tëje ko witar ndax witar mooy julli gi nga xam ne moom mooy tëj mboolem jaam yàlla yi nga xam ne danga ko def ci journée bi. tax moom sax dañuy taamu nga bàyyi ba tëdd dese la nga door ko def mu mujj ci say jaam yàlla. waaw fekkee mën ngaa yeewu ci guddi gi nga def ko soo ragalee nag bi denteeg yooyu mën nga koo jiital balaa ngay tëdd. bu fekkee ne ba tey mën ngaa def safa. xam nga safa moom gën jaa néewum ñaar rakka la waaye mën na ko ëpp. su fekkee nag yow xëy na mënoo ko kon mën ngaa yam ci ñaar rakka yi su boobaa nag dañuy taamu rakka bu njëkk bi nga jàng ci fatiha teg ci sabbih isma rabbikal a'la. rakka bu ñaareel ba ginnaaw fatiha nga teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. boo sëlmale nag nga indi witar nag dañ ciy jàng xul wa ak falaq ak naas ginnaaw fatiha. wa raqabu xemem nañu fi rakaatayni ci ñaari rakka lil fajri ñeel fajar. xemem nañu lool ñaari rakkaay fajar. ñaar rakkaay fajar lu ñu xeemem la waaye dañ ko sopp lool. am na sax ñu ne sunna la waaye daal dañ ne minar rawaay bi ci ñu xeemem yi la bokk. moom ñaar rakka lañ koy def nag. daa am waxtu nag ndax da ngay bàyyi ba fajar fenk bañ salaatu noddu salaatu nga koy soñ a def. soo ko jiitalee lu jiitu fajar di jot wala lu jiitu ñuy salaatu moom du baax. waaw kon da ngay bàyyi bañ noddu salaatu nga door ko def
bu ko defee boo ko defee ba pare nag door a julli suba waaw bu ko defee ñaar raakaay fajar moom dañ ko xeemem lool mais julli suba gi nag moom mooy farata ji waaw fa lay sa tuq daa deful fay xayraha lu dul ñaar raakaay fajar fi maa ji la nga xamee ne istihara siiw na ñaar raakaay fajar nag dafa am benn jagle ndax moom bu la faatee moom fii ba zawal mën nga koo fay moo tax mu ne falay sa toq daa deful fay xayraha lu dul moom fii maa ci la nga xamee ne ishtahara siiw na min an-nawaafili ci naafile yi xeeti naafile yëpp amu ci génn naafile goo xam ne bu la faatee dañ naan la dañ koy mën nga koo fay déedéet benn naafile bii rek lañ xam boo xam ne su la faatee mën nga koo fay mooy ñaar raakaay fajar moo tax mu ne fa tuqdaa des na ko fay li zawaali ba sawaal kama nasakum ni mu yaxale bi ñu ci moom xalilun xalil sun nawaali borom may comme ni ko muxtasar xalil indee ci téeréem ba nga xam ne moom fii ba zawaal mën nga koo fay moo tax ñu ne la su fekkee dangaa ñëw rek imam taxawal julli suba ñaar raakaay fajar bu ko def waaw yow boo ñëwee julli suba bu defee soo xëyee ba jant bi fenk ba yëkkati ko lu tollu bantub xeej su boobaa nag mën ngaa def ñaar raakaay fajar ndax moom fii ba tusbaar la jot mën nga ko fee fay wala boo xëy na da ngaa biddanti te muxtaarum suba li ci des bëreetul kon su boobaa jullil suba ñaar raakaay suba su ko defee ñaar raakaay fajar moom nga yeexe ko ndax fii ba zawal mën nga ko fay wa man talaa ko jàng alam ñaari alam yi fii xaa ci moom amina dana wóolu min kulli aadayin ci bépp noonu te dur boobu dana lor sëriñ bi nee na lam amin naruma bu ko defee ñaar raakaay fajar xam nga moom ci ngiru Maalik li ñuy wax mooy nga jàng ci Faatiha kase waaye sëriñ bi nee na boo ci jàngee ñaari alam yi alam nashrah ci rakka bu njëkk bi ginnaaw Faatiha alam tara ci rakkam ñaareel bi ginnaaw Faatiha ku ko ca jàng daal yow de yàlla dana la aar dana la musal ci bépp noon boo xam ne dafay lor sëriñ bi nee na lii ma wax nag naruma maanaam daal li ma wax lu am la njumte amu ci wa sittun juróom-benn aw sintaani wala ñaar aw samaanum wala juróom-ñett waxta duha ci waxtu yor yor istahabaha sopp na ko addayaanu yàlla muy fayaakoon ba jullig yor yor nee na moom it daa bokk ci naafile yi ñu sopp loo neex nga def ko juróom-benn rakka wala ñaari rakka wala juróom-ñett gën jaa baram nag du weesu juróom-ñett ndax yonent bi dawul weesu juróom-ñett kon benn nga def ñaar wala juróom-benn wala juróom-ñett nee na loolu de suñ borom sopp na ko lool wa man salli ku julli baa la def mais waaye moo tax mu ne waaye baa an la bëgg a wax ku julli ñaari rakka ba'dal maghrib bi ginnaaw timis fa sa'yuhu jëfam yun ma des na ko askane la li sa'yin nuxu bi ñel jëfi tànneef yi képp koo xam ne ginnaaw boo sëlmalee timis da nga julli ñaari rakka sa jëf de des na ko askane la ca jëfu gaa yi nga xam ne ay tànneef lañ koy konte waale ko defee ñaari rakka yooyu nee nañu rakka bu njëkk bi ginnaaw Faatiha mën nga jaa tari qul yaa ayyuhal kaafiruun rakka ñaareel bi ginnaaw Faatiha nga jàng ca qul huwallaahu ahad fa man yusalli ku julli ba'daha gannaaw timis waawaan juróom-benn sabata yooyu sax na wala mi fassilha te teqalewu ko bi suuyin ci lu ñaaw adalat kon mu yamoo loxo ñel ko ibadatan ak jaamu te fii goog dana dikk mu saxsana ku nu rafetlu xindal ilaahi fa yàlla misla addi baysana comme limu baysana mooy fukki at ak ñaar yaa gi mooy fukki baagi mooy ñaar ba tey ginnaaw timis bu fekkee julli nga juróom-benn rakka waaye ginnaaw bi nga ko defee daal te woo ca lu ñaaw wala mi fassilha bi suu'in di foo daal ca diggante ba lu ñaaw
na loolu de dana yemook jaamu yàlla goo xam ne gu rafet la mustahsana daa nekk jaamu yàlla gu rafet fa suñu borom subhanahu wa taala waaye daal dana yemook jaamu yàlla ak fukki at ak ñaar juróom benn rakkaa yoo xam ne danga ko def ginnaaw timis dana doon jaamu yàlla gu rafet fa yàlla waaye dana yemook jaamu yàlla gu ñu def ci diiru fukki at ak ñaar kon loolu lu bari yiw la kon def ñaari rakka après timis am na yool bari na lool waaw ndax sa jëf dañ koy askan la ci jëfukaay ñu baax ñi waaye def juróom benn rakka tamit kazalika waaw kon yi woowu moo ci nekk kon dañuy taxawlu foofu rek